Kéemu TV Sénégal di fi teewloo xibaar taskatu xibaar bii di Madiambal Diagne jiite groupe de presse Avenir Communication moom jamono ji nag mi ngi ci bët rek bu guddi satagul ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy leen Ousmane Sonko ñoo ko rek daal di nar a porter plainte maître Bamba Cissé daal di koy jiite ndax ñu ni kon ginnaaw kaddu yu nga xam ni rek tegu ko fenn di rek xotti itam war ma rek jëm ci kilifa gi nga xam ni fii la nekk ci réew mi te itam jiite gouvernement bi moo waxal li nu mel moom nag kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci émission bu mu doon amal ak Maimouna Ndour ca 7TV ci altine gile moom Madiambal Diagne di xamle ni kon Marème Faye Sall mi nga xam ni nekkoon na fi première dame nekk fi tam rek soxna njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall jot na ko woo téléphone te nee na kon rek ànd na ak moom ci lu nu mel dana ko ca jàppale ca na mu waree moom taskatu xibaar bi ma ngay dellusiwaat di xamle ni kon digganteem nag ak Macky Sall waaye itam rek ak soxnaam Sile di Marème Faye Sall ñu bari nag xamuñu ko ginnaaw mu ni Marème Faye Sall ba mu ko woowee kon nee na ko moom ma nga ànd ak moom te dana ko dimbali kon ñeel plainte bi nga xam ni moom la ñu rek tekk ci ndoddam tax na mu ni kon moom Madiambal Diagne nag moom wax ji daal fi mu nekk nii dana ko rek daal di defee comme nañu ko rek taxawee ginnaaw beneen ndimbal itam rek am na jóge ci Moustapha Diakhaté mi fi nekkoon njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ca pencum ndawu réew mi ndax jot na àddu kon ñeel ci plainte bi nga xam ni ñey lay Ousmane Sonko daal dinañ ciy wax mu ni kon wàllu intimidation dong la bëgg ko teg ci kaw taskatu xibaar bi ndax jàpp nañ ni lu jëm ci violence yi nga xam ne ñoo fi amoon Ousmane Sonko la mu bëgg kay mooy daal di rek kon na sa xel taskatu xibaar bii di Madiambal Diagne ginnaaw rek lu ñeel kon liggéey bi muy amal ak itamit rek bëgg tëj laminam ginnaaw googee mu ni république nag bi jëm ci wàllu démocrate bi kon dañu ko war a wéyal saa su nekk ndax mbir mi waruñu ko yàq mu jàpp ni kon réew mi réewu démocratie la kon ku nekk itam am nga sa xalaatu bopp rek boo war a fësal saa su nekk di ko joxe te di ko wax.